أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين mbokki groupe académie de tasawuf ñu leen di nuyu bu baax te di leen siyaar di dellu di leen ndokkeel bu baax a baax ci weeru tedd yi nga xam ne ci lañu nekk shahr Ramadan di nuyu mboolem ñu ne ci groupe bi ñëpp rek fas yéene dellusiwaat ak yéen tey insha allahu taala ci ni ñu ko baaxoo defee ci altine jot ci téereb Sëriñ Tuubaa bi ñuy wax Masaalikul Jinaan di jëm ci fànnu tasawuf ñu tolloon ci bunt yi nga xam ne sëriñ bi daf ko jagleel ni ñuy dundale waxtu tolloon ci fasloon fi sikr muy tudd yàlla xam ngeen ni téere bañ ko tàmbalee yàgg na waaye ba léegi àgguñ ci bunt bi njëkk ci téere bi ba léegi àgguñ ci li ñu nekk lépp ci muxaddima bi la bokk fasloon fi sikr ñu am ci ñaari bind yoo xam ne wax na njëriñal tudd yàlla rawatina laa ilaha illallah waaye itam lim ay sikkar yu bari yoo xam ne sikkar yu rot ci alxuraan la ak sunna bu ci nekk tam mu wane ne am na meññat muñ ca mën a watte ci ki nga xam ne jëmbat na ko di ko suuxat su màggee rek am na meññat muñ ca mën a watte mu limoon am yum ci jotoon lim ba agsi ci salaatu ala nabi ñu war a tàmbalee foofu tey mu tàmbalee ci ne amma salaatuna ndal suñu julli ala nabi ci yonente bi alayhi yàlla nekk ci moom aska salawaatil ayyi gën jaa sell xéewali aji dund ji wala gën jaa sell teraange aji dund ji fa siddatu shawqi mooy tarub cofeel laxoo ñeel ko moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam maa tibaaxi sunnatihi ànd ak topp sunnaam samratuha mooy meññatam wala intifaax akuk jëriñu nee na bokk na ci sikkar yi nga xam ne sikkar yu am ay sikkar la te am ay meññet yu ñu ci mën a watte te saxal ko am njëriñ lool nee na mooy salaatu ala nabi salaatu ala nabi nag nee na bokk na ca njëriñ yi ñu ci mën a meññet mañ ci mën a watte te waxoon naa la rek ne day mel ne ki nga xam ne day sikkar aw tur mu mel ne ku jëmbat garab gu ndaw boo jëmbee garab gu ndaw nag da ngay saxal di ko suuxat ngir mu bañ a mar ak ngir mu bañ a damm wala ngir mu bañ a far dee moo tax boo tàmbalee aw tur di ko sikkar te yàlla rek tax da nga koy saxal utal ko waxtu te fonk ko bu defee day mel ne garab ga rek boo fonkee garab ga ci suuxat ak jubbanti daa dem ba am doom yoo xam ne daana jariñ mooy meññet ma da nga ci am njëriñ da nga ci mën a jariñ waaye boo toppee aw tur itam di ko suuxat dana jur meññet moo xam ne da nga ci mën a jariñ rawatina salaatu ala nabi nag nee na meññet mi nga xam ne moom nga ci jariñoo moom nga ci mën a witte ci boo ko saxalee di ko sikkar nee na maa dara yóbbu ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg gu tar mooy ak cofeel gu rëy rëy koo xam ne di nga am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te loolu xëy na ku mel ne sëñ bi taalif téere bi muy Cheikh Ahmadul Xadim doy na ci misaal nga gis ni ci biir téere ni muy répété salaatu ala nabi ci wax di ko wax ak a waxaat maanaam bu ko tuddee sax bu jëloon benn ba tuddul ko dana julliwaat ci moom loolu gis nañ cofeel gu rëy gi mu ko jural kon ne di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu bari day jur ak cofeel day tax nga gën koo bëgg waaye day tax itam nee na nga gën a topp sunnaam mooy day tax nga gën a fonk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fonk ay jeex itam fonk sunnaam si nga xam ne moom la fi bàyyi ngir ñu jaar ci nee na soo boolee ñaar yooyu nag faaw nga jariñu mooy boo boolee sa xol bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ci waaye itam bëgg sunnaam ak nangu koo toppam ne ci su boobaa faaw nga jariñu àddina ak alaxira moo tax mu ne bokk na ci meññe di salaatu ala nabi mën a jural nit ci ki koy sikkar mooy jural ko ak bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gu tar mooy cofeel gu tara tara tar gu ne ci xolam ak bëgg sunna ak nangoo topp sunna yooyu la koy jural bu defee salaatu ala nabi da ko tudd noonu rek wala meññet mi nga xam ne moom lañ ci mën a ji waaye dana ci mujj bunt bi dana ci ñëwaat lu yaatu yaatu di wane njariñ yi am ak niñ ko war a saxale waxay su mastaxfarta foofi jégguloo rabbaka sa borom al ahad kay kenn taj ni da nga wat
istiqaamatan ak sax ala taqwa ci ak ragal yàlla abad ba faw maha muhafadatika ànd ak sak sàmmante ak dahra diirub jamono ala suruti tawbatin ci sarti tuub kama qad nuqila ni ko ñu ko toxale nee na waxoon na ci sikkar yim limoon ne yuñ mën a saxal la te bari njariñ bokkoon na ca istixfaar mu ne istixfaar moom boo ko dee sikkar dana la jural maanaam moom garab la goo xam ne boo ko suuxatee dana la jural sax ci ak njub mooy sax ci ragal yàlla mooy saa yoo xamante ni yaa ngi tudd yàlla di ko jégglu googee nga koy def ci ak sell ak saxal day dem ba da lay jural ak ragal yàlla ndax da lay jural yàlla mi ngay jégglu di ko saxal bi seen nga toog di ko jégglu day dem ba dootoo ko ñemeetee tooñ mooy ki ngay jégglu waxtu wu nekk day mel ne lay gën a nopp da jégglu ko sax mooy bàyyi koo tooñ moo tax day dem ba dugal ci sa xol maanaam ak ragal yàlla gu wér a wér koo xam ne da ngay wattandiku bu baax a baax tere yàlla yi te jéem aw ci ndigal yi mais loolu bokk na ci li istixfaar di def ci nit ci ki nga xam ne saxal na ko waaye bokk na ci li muy def itam nee na dalay may nga àgg ci sàmmanteeg sarti tuub ndax xam nga sarti tuub bari na koy tuub daanaka ñëppay tuub sax waaye sàmmanteeg sarti tuub dafa jafe sarti tuub bi fexe ba li ngay tuub nga bàyyi ko ca sens mooy al iqlaa buddeeku ca waaye itam rëccu la nga ca jotoon a def waaye itam yéena li des ak dund mukk doo ci delluwaat loolu nag wax ko yomb na waaye nag fexe ba sàmmanteeg moom ba nga xam ne noonu ko waxee boo tuubee doon ngay amee yaqin ci ne dootoo ko def ne loolu bokk na ci li koy maye saxal istixfaar maanaam boo saxoo istixfaar dana la maye nga amuk ragal yàlla ba sori tere yàlla yi waaye dana la maye itam nga mën a sàmmanteeg sarti tuub yi ba li nga tuuboon doo ci delluwaat di nga rëcc bu baax itam la nga ko doon defee muy marta boobu kawe kon istixfaar meññeen miñ ci mën a wette meññeen mu am njariñ la te yaatu laakin na waaye nag haada li kulluhu léppam majmuun lu ñu dajale la fii zikri fardin ca tudd farta ja xaaluhu wax na ko almatbu kay ñu topp waxwata moom laa ilaha illa allahu muhammadun muhammad arsalahu mawlaahu mooy laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah laa ilaha illa allahu muhammadun muhammad arsalahu yónni nag mawlaahu boromam salla yàlla dolli teraanga alayhi ci moom summa sallama allahu yàlla summa sallama topp mu dollee wóolu waalihi ak ay ñoom wa sahbi ak ay sahabaam wa karramaata mu teral ko li annahu ngir na ko moom alxaayatu mooy dayo ba wa nihaayatu ak yemuwaay ba nga xam ne yantahi dana daytalu ilayhi jëm ci moom sawul hidaaya waroom gindi ko nee na baat yi mu wax yëpp nag muy subhanallah ak hasbunallahu ni'mal wakilu salaatu ala nabi istighfar basmala hasbala hamdala yooyu mu lim yëpp nee na boo leen boole ñoom ñëpp seen njariñ mi ngi ci biir maanaam seen njariñ ak seen secret seen mbóot lépp dafa dajawaat dugg ci biir baatu laa ilaha illallah muhammad rasulullah mooy baat nga ne mooy moom la tudde fi zikri fardin ndax baat boobu tudd ko ci ki nga xam daa bëgg doon ab julit farata la mooy laa ilaha illallah muhammad rasulullah warama saa yoo waxee laa ilaha illallah muhammad rasulullah am nga mbóot ak secret njariñ yi nga xam ne moo làmb ci mboolem baat yi nga xam ne moom la fi lim ci ginnaaw ci ak seen njariñ tax mu ne mboolem secret yooyu yëpp rek dafa dajawaat ci tudd farata ji te mooy laa ilaaha illallaah muhammadu rasulullah ndax nee na mooy daytaluwaayu mooy yamuwaay ba maanaam mboolem ñi nga xam ne dañuy sikkar turu yàlla ak di jéem seen borom nee na foofu mooy laa ilaaha illallaah foofu mooy yemukaay ba tax mu ne ilayhi yantahi sawul hidaaya kon loolu itam day woowee ne maanaam sikkar baat boobu lu mat a fonk la ndax ginnaaw mboolem njariñ yi yëpp bu ci nekk boo jël am na njariñ waaye njariñ yëpp boo tuddee baat bi mu làmbaale mboolem njariñ yëpp kon day mel ne sikkar baat bi itam am na solo lool. ginnaaw bi nga xamee ne nag lim na baat yooyu ak seeni njariñ ak meññeen mi nga xam ne moom lañ ci mën a jëlee te mooy baat yi mu tuddoon basmala ak aw xalaat ak baat yooyu ma lim léegi mu wax njariñ ya nga xam ne am nañ ko mu ñëw nag ci wax lenn ci njariñu basmala mooy bismillahi rahmaani rahim dana fi lim lu mat juróom-ñaari mbir yoo xam ne bu ci nekk ëmb na ay njariñ yu baree bari ci biir basmala mu tàmbalee ko ci wa in xarata ndem jàng nga waqta subhin waxtu suba basmala bismillahi rahmaani rahim xasaran fukki yoon wataltaha jokk nga ko bi lafsi xawxala ci baatub laa hawla wala quwwata illa billahi alil azim nee na saa yoo xamante ne daal soo suba mooy ci waxtu suba boo jullee suba ba noppi rek wala ci waxtu suba wi jàng nga
bismillahi rahmaani rahim teg ci laa hawla wala quwwata illa billahi al-azim bismillahi rahmaani rahim wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim loolu na nga baama ko fukki yoon xarajta génn nga min kulli sunubi ci bépp bàkkaar yaa fataa yow cam si ka yow mi mawlidika ni ki bisub sa juddu fii maa ci la nga xam ne sabata sax na fii maa ci la nga xam ne sabata sax na wa yedd fax te dana jeeñ xan ka wurus la isan boobee rabbun buur ala kawe na is nay ni ñaar ma sabxiin ànd ak juróom-ñaar fukk baaban bunt min balaa ci ay balaa yàkkunu dana nekk addinaaxa gën ngaa suufe ci ñoom jusaamun di ngaana ulama xameef na ko wa barasun ak siti ala ittifaaqil ulama ci dëppoog waram xam-xam ya wa baxda sa gannaaw lii yu wakkil dana wakkil bi ka ci yow almaliku buur ba min xiinama asbaxata ca waxtu wa nga xëyee sabxiina malak juróom-ñaar fukki malak yastaxfiruna danañ jéggulu lakkañel la lil layli ba ca guddi ga kasaandaka nii xaddasaxoo la ko nettalee xayrul wara ngën gi mindeef ko xisaata jëleef ko ci moom nee na saa yoo xamante ni jàng nga bismillahi rahmaani rahim wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim fukki yoon ci waxtu suba nee na yàlla dana la jéggal sa mboolem bàkkaar yi nga defoon yëpp ba nga mel ne bis bi nga juddoo nga xam ne amu ko benn bàkkaar nee na yàlla dana jéggale say bàkkaar ba nga seti noonu te itam yàlla dana dox sa digganteeg juróom-ñaar fukki balaa ak ñaar mooy juróom-ñaar fukki bunti balaa ak ñaar boo xam ne bu ci nekk xëy na moo na laa dal te muy balaa yu tiis yoo xam ne yi ci gën a suufe gën ca néew doole wala yi ci gën a ndaw mooy gaana ak siti maanaam daal yàlla dana la fegal balaa yu méttee métti juróom-ñaar fukki bunti balaa ak ñaar yoo xam ne yàlla dana dox sa diggante ñoom te itam ne yàlla dana la wakkil juróom-ñaar fukki malaaka yoo xam ne dañuy ànd ak yow di la jéggalu ba guddi jot mooy ci suba gi nga ko waxee bëccëg boobu bépp ba ngoon jot ba guddi jot dañuy ñaan yàlla mu yàlla di la jéggal di la ñaanal leen jéggalug yàlla nee na noonu lañ ko jëlee ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam na hadis boo xam ne bu demee ci Tirmisi yu ci baabu du'a dañ ko fekk wala kitaabu daxawaat ci Tirmisi yu wax naan isa xaraja min bayti bismillahi tawakkaltu ala llahi la hawla wala quwwata illa billahi kufiita wa waqiita wa tanha anhu seytaan moom na ci Tirmisi muy la am njëriñ loo xam ne taw maanaam xéewal gu mat di saxal la du mat def ndax jëfewut te njëriñ li ci tënku bari na lool waxi moom basmala ayran ba tey sitrun saatir la bayna naa suñu diggante wal jinni ak jinne yi kama rawaa ni ko mu ko nettalee fu xoolul fanni kuuyu fanni gi kuuy mooy kilifa comme ni ñu ko xamee ci ak jur mooy bu dee fii nag muy wax borom xam-xam yu mag yi nga xam ne ñoo yittewoo fànnu sikkar ak njëriñ yi ci yàlla lëm nee na ñoom koy wax nañ ne bismillahi rahmaani rahim saatir la mooy ci sa diggante jinne yi nga xam ne dañuy loraate mooy boo ko dee jàng daal yàlla dana la musal ci lori jinne yi ak seen lor yàlla dana dox sa diggante ak ñoom waxoon nag lim bi ngi ciy jàng waaye daa wax rek ne jimmi bismillah la boppam maanaam kaaraange la sa diggante ak jinne yi nga xam ne dañuy lore wa kullu man képp koo xam ne xaraa jàng na fii wàcc saalimin ci xar kanam ak aju tooñ xam si na juróom fukk min ha ci basmala wa yaqaafa tamu ragal dararaa lor fa innahu nag moom yamanu dana wóolu saalika darar joojee lor li annahu ngir nag moom yusilluhu dana ko toroxal rabbul basar borom mbindeef nee na képp koo xam ne itam da nga ragal lor ci borom doole joo xam ne ragalul yàlla mooy ab tooñkat nga ragal lor ju bàyyi ko ci moom jëme ci yow nee na soo jàkkaarloog moom jàng bismillahi rahmaani rahim juróom fukki yoon nee na yàlla dana la musal ci loram mooy yàlla dana dox sa digganteeg moom dana ko torox nooyal ci sa kanam ba jenn lor du bàyyi ko ci moom jëm ci yow mooy yàlla daal dana la ko notal ba mu nooy sa kanam ba du la lor wa kullu man képp koo xam ne xara jàng na ko xinda ruqaad fa yandoor ga mooy fa nelaw ya ihda wa ishrina ñaar fukk ak benn faqat dong bilas di yat ci lu dolli fa innahu nag moom yamanu dana wóolu mawtal fajaati déeg mbetteel wa kulla shaarixin ak jëpp aji sàcc bi tilkal laylati ci googee guddi wa kulla sheytaanin ak bépp seytaane axaasana yàlla musal ñu al ahad yàlla may kenn min sharrihi ci ay iblis wa sharri xayrihi ak ay keneen ku dul moom abad ba faw ne itam bokk na ca njariñ yi nga xam ne basmal am na ko képp koo xam ne dem nga bay tëdd jàng ko ñaar fukki yoon ak benn yoo xam ne ëpp ko ma daal yem ci ñaar fukki ak benn képp nee na yàlla dana la defal li nga wóolu déeg mbetteel mooy doo dee ci guddi googee déeg mbetteel bu fekkoon da nga caa nar a faatu yàlla du la may nga def ko naka noonu itam yàlla dana la musal ci ak sàcc ci guddi googee yàlla dana la musal itam ci saytaane dina dikkal ci guddi googee yàlla nañu yàlla musal ci saytaane
ak ayu képp ko amu ay tuddu seytaane ak ayu kudu seytaane rek wayen xarataha ndem jàng ko wa anta te yow taxta wi da nga làq bi kulli harfin ci wépp xaraf mustaqillin wi aji temm taxta wi da nga làq daala ulufin ñeent junni xasanaatin ci ay yiw wa toxat def na sippi an ka wulis la xataaya ay ñaawteef misluhun na seenum kem laa xalat den jumte wa misluhun na ak seenum kem darajaat wa turfaxu def na yëkkati misluhun na seenum kem darajaatin ci ay daraja lakk ñeel la isa axlasa ndem sellal nga ayna tasrahu ca waxtu wa nga koy yoonal mooy ca waxtu wa nga koy def nee na koo xam ne jàng nga bismillahi rahmaani rahim bi kulli harfin mustaqil maanaam ci indi xaraf yëpp mat sëkk mooy bi kulli harfin ci yëpp xaraf mustaqilin wi aji temm mooy araf yëpp daal ñëw nee na loolu ku ko def mooy koo xam ne jàng nga ko yàlla dana la bindal tuyaaba ju tolloog ñeenti junni yiw waaye yàlla dana la itam faral ñeenti junni ñaawteef waaye yàlla dana la yëkkati itam ñeenti junni daraja su fekkee ne ma def nga ko te yàlla tax mooy sellal nga ko fa xadadul xuruufi limub xaraf ya rasman ci ak bind tox tabar def na ko xalam adda zabaniyata muy limub sabaniya az-zabaniya te tisxata asar mooy fukk ak juróom-ñeent nee na limub basmala boo weññee xaraf yi nee na lim lay jox mooy fukki xaraf ak juróom-ñeent la mooy tolloog az-zabaniya az-zabaniya dañoo wax ne mooy malaaka yi nga xam ne ñooy garde sawara ñoom la ñu wooye bëkki néegi sawara ñoom la ñuy wax az-zabaniya moom la yàlla di wax ci alxuraan ba muy tëkku Abu Jahlin ba Abu Jahlin doon sabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de wane ne maanaam dana woo ak giiram ak fameem ak yooyu ñu dal ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la ko alxuraan tontu naan sa nadduhu sabaniya mooy fal yadduhu naadihu na woo mbooloo moom ak mbokkam yooyu muy wax bu ko defee yàlla moom sa nadduhu sabaniya moom lay waxaat ci alxuraan naan alayha tis'ata azara fukk ak juróom-ñeent yooyu nga xam ne ñooy bëkki nekk sawara di malaaka yi nga xam ne ñooy mbugal ñu nekk sawara nee na seenub lim moo ko limi araf bismillahi rahmaani rahim ñoo tolloo moo tax mu ne arafi bismillahi rahmaani rahim boo ko weññee rasmiyan ci mbind day tolloog addu sabani limu sabani daane nag wa anna man nag ka nga xam ne sakaraha tudd na ko moom tudd na bismillahi rahmaani rahim googee najaa dana mucc minum ci ñoom kama jaa ni ko mu dikkee bii ci moom hadisu xayril xalqi hadisu ngën gi yonente alayhi yàlla nekk ci moom afdalu salaati ngën gi xéewal wasalaam ak mucc maasa li fekk mi ngi làq su nasihatin borom ak laabire xayral maraam ngën gi càkkuteef nee na képp koo xam ne wax nga bismillahi rahmaani rahim daal di nga mucc ci fukki malaaka yooyu ak juróom-ñeent yooyu nga xam ne ñoo ne ci sawara mais noonu la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee yàlla yàlla def xéewal ak teraanga ci moom li fekk kii laabire te yàlla rek tax mi ngi làq ngën ji càkkuteef te mooy ki nga xam ne day laabire te yàlla tax faaw mu koy làq am na hadis boo xam ne yonente ba ngi wax ci hadis boo xam ne hadis ibnu Mas'ud la mooy man arada an yunjihi llahu min as-sabaniya tis'ata ashar falyaqra bismillahi rahmaani rahim hadis bu gudd na wa haysuma yu basmili mooy foo xamante ni wax na bismillahi rahmaani rahim as-sabi yu gone ga fii maktabin ci ab jàngukaay yaktubu dana bind loxo ñeel ko al aliyu yàlla mi aji kawe ji yaktubu dana bind al aliyu yàlla mi aji kawe ji loxo ñeel xale bi wa walidayhi ak ñaari waajuram wali man ak ñeel ka nga xam ne yuallimu dana ko jàngal wala dana ko xamal baraatan ak deñ wala nga ne ak set min naarihi ca sawaraam sa fal tax na mu màngaleen maanaam fal tax na mu màngaleen xale yi yóbbu leen jàngi nee na saa yoo xamante ni gone dugal nañ ko daara ñu di ko jàngal baasin jóge ca di ko jàngal bi as muy teqantal arafe di ijji di boole ba mën a wax bismillahi rahmaani rahim ju leer nañ joo xam ne da koy ànd ak ràññee ko xàmme maanaam daal mu fel ijji bu mën a boole nee na yàlla dana ko musal ci sawara moom xale boobee musal ci ñaari waajuram yi nga xam ne ñoo ànd ci yóbbu ko ci daara ji mu jàngi waaye musal ci suñ daara ba nga xam ne moo ko jàngal ba xamal ko bismillahi rahmaani rahim moo tax mu ne kon fal tax na mooy màngaleen gone yi te yóbbu leen ci daara ji ndax loolu rek jar na ko dañoo wax ne Serigne Saliou Mbacké
am na ku ko doon jàmbat dund bu metti bi nga xam ne moom la doo nga daal di doon dunde ci jamono maam daaraam bi dépasse bu seer bi nga xam ne moom la fa daan def daal suñu saari xamal ko ne ko génn gone gu jox man bismillahi rahmaani rahim képp rek jaral na ko kon xëy na ba nga suñu saari di wax loolu xëy na lii la jublu woon a tekki waraaki bu daabati aji war daaba mahma basmala fu mu fi waxee bismillahi rahmaani rahim xindaru koo bihi fa ak waram lahaa ñeel daaba ja wa hamdalaa tam wax alhamdulillahi rabbil alamin taktubu def na bind lahoo ñeel ko malaa'iku salaami malaa'ika yàlla mi aji mucc ci bépp ayib wala nga ne malaa'ika yàlla mi jàmm xasanatan aw yiw ka haradil aqdaami ni ki limub ndëggu ya nee na sooy war sob oto wala lu maa doon daal aw oto la wala aw fas la wala lu maa doon nga dugg ko bismillahi rahmaani rahim boo toogee ne alhamdulillahi rabbil alamin nee na boo ko defee jéego yi oto ba dox yëpp mooy bu doon aw fas la jéego yu mu dox wala gileem wala lu maa doon bu doon oto nag mën nga ne kilomètre yu mu dox lu toll noonu wala mètre ya yàlla dana ko bindal tuyaaba yi toll noonu kon booy yéeg ci warwaay nga wax bismillahi rahmaani rahim dugg ne alhamdulillahi rabbil alamin nee la warwaay dox nu mu toll ci distance yàlla dana bindal tuyaaba ju toll noonu mooy itam lu am solo la asraaruha ay sekkare moom basmala aksaru moo gën a bari min an toxsaa ci dee fi ko takk amal fawaayidu daal njëriñe fala tustaqsa deful ci sàkkoo dem dayo nee na sekkare yi nga xam ne moo lamu ci basmala nee na mëneesu ko takk ndax bariwaay goo xam ne mëneesu ko takk njëriñ yi nga xam ne moom la làmboo itam kenn mënut a dem ba fa mu yem mooy kenn mënu ca dem ba àgg ci dañ cee mën a jëriñoo tuuti rek waaye njëriñ njëriñ yëpp mëneesu caa dem dayoo mooy mëneesu caa jot ba àgg ci ndax bari gum bari secret yi itam mëneesu ko takk ndax bari gum bari foofu nag lim na fi juróom-ñaar yoo xam ne yu mat a saxal la yu am solo comme ni mu ko waxee ci ki nga xam ne dafa xëy suba jàng ko fukki yoon ànd ak laa hawla wala quwwata njëriñ ci ànd ak wax gi mu wax ne day dox digganteeg jinne muy ñaar sa digganteeg jinne yi ak gi mu wax itam ne boo dajeeg tooñkat boo xam ne ragalul yàlla nga jàng ko juróom fukk muy ñett njëriñ lam ci wax ak itam li mu wax ne booy tëdd jàng ko ñaar fukk ak benn ak njëriñ lam ci wax ak itam li mu wax ne boo ko jàngee boole ko araf yëpp mat sëkk njëriñ lam ci wax ak li mu wax ci gone gu ko jàng ci daara ak itam kuy yéeg ci waruwaay jàng ko yooyu muy fukk juróom-ñaari njëriñ juróom-ñaari kii yoo xam ne ju nekk am na njëriñ yu bëree bëri yoo xam ne mu ngi ci biir mu ne amma salaatu naan daal suñu julli ala nabi ci yonente bi muhammad xayri bani lu ay ki nga xam ne mooy ngën ji doomi lu ay fahiya moom ajal lu ma mooy ngën jaa màgg la nga xam ne tamassakta jàpp nga bii ci moom ba'da ada il fardi ginnaaw joxe farta ja faltanta bi yewul mu def si waat ci salaatu ala nabi di wax ne salaatu ala nabi nee na ginnaaw boo joxee farata ba noppi daal lépp lu nga xam ne danga koy defaat muy ay naafila ak xeet yu ñu sàkkoo tuyaaba nee na moo ci gën a màgg nee na lu mat a jàpp la te mat di baril nee na xad na sa yaxal na cheikhuna sunu sëriñ as-Sanusi as-Sarif karib Sarif radi yàlla na gërëm xana ci moom ad-dahra diir bi jamono rabbana suñu borom al-latif ke aji ñeewant bi annaha ci na ko moom salaatu ala nabi tuxni dana doy anil murabbi wulis aji yare li gis bi ngir ak ñoddeem xalfataa cem sa li xurbil hibbi jëme ko ci jege soppe ba nee na imam Sanusi nga xam ne sëtu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la nee na salaatu ala nabi doy na sëkk wulis sëriñu tarbiya sëriñ boo xam ne daf lay tarbiya ngir àggale la ci sa borom mais salaatu ala nabi mën na ko wut wax ne boo ko toppee saxal ko dalay ñoddi itam jëmale ci jegele la soppe jegele la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxi moom salaatu ala nabi aydan ba tey tasturu dana suturaal al uyuba ayib ya wa yaxfiru te dana jéggale allahu yàlla biha ci moom assunu ba bàkkaare nee na salaatu ala nabi boo koy sikkar yàlla dalay nëbbal say ayib ba nga xam ne say ayib maanaam doomu aadama duñ ko xam yu feeñ ak yu nëbbu yàlla rek moo koy xam te itam yàlla dana la jéggal ay bàkkaar mooy bokk na ci njëriñu salaatu ala nabi day tax yàlla suturaal la suturaal si àddina ak alaaxira waaye day tax itam yàlla jéggal la say bàkkaar wa annaha naka moom salaatu ala nabi kal itqi nekk ak goreel fil ajri ci ab yool kama taqdi ni ko muy faje
xawaaij allasi aajoy ka nga xam ne intama askanoo laxaa ñel ko nee na bokk na ci njëriñu salaatu ala nabi day yool bu rëy rëy la ci yàlla def ba yool baa ngi tolloog goreel ab jaam mooy goreel ab jaam te yonent boo xam ne képp ko def yàlla dana goreel ci sawara te yool bu toll ne goreel ab jaam nee na salaatu ala nabi ku koy sikkar di nga am yoon bu dul noonu nag noonu itam ku koy sikkar yàlla dana faj say aajo yu nëbbu ak yu feeñ wax ne day faj ay aajo wa tuusiru dana àggale alhamda jàmba ilal jinaani jëme ko àjjana xadan ëllëg wa tadd faxawta dana jëñ anin niiraani wuli sawara loolu day junj rek xadis bi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne awla naas bi yowmal xiyaamati aksaruhum alayhi salaatan te mooy Tirmisi génn nee na ñi gën a yee ci man ëllëg yowmal xiyaam daal mooy ñi nga xam ne ñoo gën a bari ci man ak julli moo tax mu ne day ki nga xam daal saxal salaatu ala nabi ma nga tàbbal àjjana ëllëg te itam dana dox diggam ak sawara wa annaha nag moom salaatu ala nabi tunawwiru dana leeral as-sawaahira biti ba ala ittifaaxil xaw mi ci dëppoog nit ñu baax ña wasaraira ak biir ba as-sawaahira mooy yu feeñe wasaraira ak yu nëbb ya nee na boo dee sikkar salaatu ala nabi yàlla dalay defal leerug biir ak leerug biti mooy leerug biti koo xam ne ku la gis xeemeem a jaxasoog yow ku la gis xeemeem xam ne yaa ab jaam ko te yàlla nga def ci yow leerug biir itam sa biir set sa biti set wa annaha nag moom salaatu ala nabi tuujibu dana waral yowmal xaq ci bisub dëgg ba safaatul muxtaari rammuk ku ñu tànn ko mooy yonent bi xayril xalqi ngeen gi mbindéef salla yàlla dolli xéewal wa sallamata dollee woon alayhi ci moom rabb buur ba wala ali ak ñoñ ya wa sahbi ak sahaaba ya wa man ak képp koo xam ne rek yuhibbu dana ko bëgg nee na salaatu ala nabi day waral ëllëg yowmal xiyaam nga bokk ci ñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ramm mooy di leen tinu te mooy xadis bi ma waxoon rek awla naas bi yowmal xiyaam aksaruhum alayhi salaatu yàlla doole xéewal ci moom doole ko ci ñooñu ak saxaaba yi ak képp koo xam ne am nag cofeel ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daane am naa kon ñu yemale foofu suñu bindu tey rek insha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah